ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides kilifteefu sëriñ Amdi Xadi Fall xalif général des Baye Fall sëriñ Cheikh Fall Cokke xalifa sëriñ Mbàkke Fall sëriñ Gunda Fall xalif sëriñ Basiru Fall alquran ibnu sëriñ Mbàkke Fall ibnu Mam Cheikh Ibrahima Fall ma boole kaddu yu nuyoo di ànd ki cant ak i ñaan ak i ngërëm jiital ci njabootug sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul njabootug Mam Cheikh Ibrahima Fall njabootug sëriñ Mbàkke Fall rawati buntu kër yi njabooti sëriñ Basiru Fall alquran di rakk yi ak doom yi ak jarbaat yi ak sët yi ak mbooleem seex yi jëwriñ yi ak taalibe yi ci réew mi ak bitim réew ngir seeni pësëf ak seeni taxawaay ci mbooleem digal ni ñu weesu loolu sëriñ Gunda Fall xalif sëriñ Basiru Fall alquran mi ngi leen di fàttali bisub màggal ba ñu baaxoo defal at mu jot Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina ngir fàttaliku bis ba mu laqee ngërëmul sangam ba soppeem ba sëriñam ba Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul tambe woon ak talaata fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu waaye sëriñ Basiru Fall alquran ibnu sëriñ Mbàkke Fall dafa jaayante woon fukkeeli fan ak juróom-ñaar yooyu saa yu ñëwee mu def ko bisub cant ak màggal yéen a yool ba Maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ñuy dolli ngërëmam ya ak leeram ya ca barsàq Muhammadiya waaye talaata ju jot fépp fu mu ko fekk ci réew mi wala bitim réew dana waajal ab gàtt defar ko def ko addiyee sëriñ Touba yéene yool ba Cheikh Ibra saa yu at mi jotee nag mu ful ko ay yoonu yoon ànd ak mbooleem jullit yi ak taalibe yi ak xarit yi ak soppe yi def bisub màggal gi ñu jàpp ko nag ren altine fukkeeli fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmo war a tombeek altine fanweeri fan ak benn ci weeru août 2026 ma ngay amee Touba Jannatul Mahwa Baye Fall ga bis ba bu ñu xëyee dañuy dalal gan ña daal di waajal ndékki yi nga xam ne dañ ko war a yóbbu ci mbooleem ëtti kër yi njabooti sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul waaye dañuy yendoo jàng alxuraanul karim ak xasida istighfar ak sikar ak salaatu ala nabi 14h berne takkusaan ga cérémonie religieuse ba dund ak jaar-jaar yi Maam Cheikh Ibrahima Fall digganteem ak sangam ba Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul dañuy fanaanee dundal guddi ga ci xasida ak sikar ba ñu noddu fajar soññi leen ñaanal leen mu yëbi leen sëriñ Gunda Fall di ko yëgal njabootug Xaadimu Rasuul njabootug Maam Cheikh Ibrahima Fall njabootug Maam Saliou Fall seex yi aju ci kër sëriñ Touba ak kër Maam Cheikh Ibrahima Fall ak kër Maam Saliou Fall xalif généraux yi kilifa diine yi kilifay aada ya son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la République président assemblée nationale premier ministre ministre de l'intérieur gouverneur de Diourbel préfet de Mbacké sous-préfet de Ndam mboolem député yi maire de Touba conseil ak chef de village yi talibé murid yi talibé Baye Fall yi soppe yi sëriñ Gunda Fall ne mi ngi soññi boppam di soññi njabootu sëriñ Bassirou Fall alquran di rakk yi ak doom yi ak jarbaat yi ak sët yi ak mbooleem seex yi aju ci kër gi talibé yi ci réew mi ak bitim réew bëgg jëwriñ ju ci nekk soññi mbooloo ma mu jiite fédération des daïra Maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiitul sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane jëwriñ ak membre ya waa daïra Touba ci njiitul sëriñ Gora Mbodj waa daïra Dakar ci njiitul sëriñ Cheikh Diop waa daïra Thiès ci njiitul sëriñ Abdourasakh Kane waa daïra Mbour ci njiitul sëriñ Ousmane Gueye waa daïra Jiwalo ci njiitul Baye Cheikh Mbacke Diop daïra yi nekk ci diaspora bi ci njiitul sëriñ Cheikh Gueye ak mbooleem mbokki talibé yëpp waa daïra Tivaouane ci njiitul sëriñ Bassirou Gueye waa daïra Jokkul ci njiitul sëriñ Cheikh Diop waa daïra Mexe ci njiitul sëriñ Mass Dieng waa daïra Ndoyeen ci njiitul Baye Mass Ndiaye waa daïra Warak ci njiitul sëriñ Adama Bawo waa daïra Kokki ci njiitul sëriñ Aliou Bawo waa daïra Pété Warak ci njiitul sëriñ Magay Seck waa daïra Louga ci njiitul Soxna Fari Seck ak sëriñ Barakan waa daïra Xande Seck njiitul sëriñ Alhaji Seck waa daïra Ndaween njiitul sëriñ Alhaji Ndaw waa daïra Mbawoor njiitul Baye Cheikh Mbacke Bey waa daïra Pam ci njiitul sëriñ Mbaye Fam waa daïra Mbaye Diallo njiitul sëriñ Modou Mbaye daïra Touba Fall njiitul Baye Njombu Gueye daïra Ngaay njiitul Baye Magey Mbaye daïra Tibo njiitul sëriñ Magu Wadd daïra Cokke njiitul sëriñ Mortala Kan daïra Mbayeen njiitul Baye Malick Mbaye daïra Kër Alenar njiitul sëriñ Bassirou Ndiaye daïra Kër Mouri njiitul Baye Mamour Ndiaye daïra Taïba Mbaye njiitul Baye Bolle Sarr daïra Ndiop njiitul Baye Mouri Diop daïra Bombali njiitul sëriñ Papa Diom Ndiaye daïra Masar njiitul sëriñ Mbaye Fall daïra Jokkul ci njiitul sëriñ Ndongo Fall daïra Masar njiitul sëriñ Mbaye Fall daïra Xaybar njiitul Baye Cheikh Fall daïra Ndiak njiitul Baye Talla Diop daïra Gébb njiitul sëriñ Pape Bey kuréelu talaatay sëriñ Bassirou Fall alquran ci njiitul sëriñ Issa Anne ak sëriñ Modou Diop Oro ak mboolem jëwriñ yi ak membre yi Cheikh Salihou Lo borom cabinet de santé ñëloor sopp Maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooloo mi mu àndal di liggéeyal sëriñ Bassirou Fall alquran sëriñ Gunda Fall xalif sëriñ Bassirou Fall alquran di leen fàttali bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal maamam sëriñam soppeem Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina te way juram sëriñ Bassirou Fall alquran waajaloon bis bi muy bis ba sëriñ Touba gërëmee Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina tombé woon ak talaata fukkeeli fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmo ren ñu jàpp ko altine fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmo fanweeri fan ak benn ci weeru août 2026 ma ngay amee Touba Jannatul Mahwa Baye Fall ga mi ngi ko yëgal jullit yi ak taalibe yi xarit yi ak soppe yi ak dëkkandoo yi Cheikh Ibra Fall ñaar fukki fan ci weeru koor la jébbaloo ca Bamba fi Mbàkke Kajoor Mbàkke Bawal Daaru Salaam kem yetti at la am ngërëm ci sun borom talaata fukki fan yu teg juróom-ñaar gàmmo la jot ci rub ngërëm ba muy góor Cheikh Ibra xuus te géeji yàlla may buur gaalug yoneen ci waaxu Bamba lay teer Cheikh Ibra sippi saf ya def ko ay jóor lamboo nga neel yu gën jamaata gën or Cheikh Ibra xëy na sàmmi bëgg juróom suur
te mës la ruural kenn mbag juróom réer Cheikh Ibra mësta bay ba am mbayam booy saa yu rëbbee daanay ngërëm mësul sooy Cheikh Ibra bàyyi Mbàkke Faal doy waar maami Basiiru alxuraan mën góor teñ gonda topp seeni tànk fuñ jaar mu jaar fa ak njaboot ga xeñtu seen mboor na gudd fan te wér sa làqiril waan te yërmande xéewal yi ànd baawaan te baay jégal ñu may ko cër bu gën nguur texe pajuk aajo ta ndog du leen gaar la qualité fait la différence